غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant itam Serigne Touba radiyallahu ta'ala anhu. kon ñu leeral li lan mooy faratay koor nag faratay moom bariwut ba ca njëkk mooy rek nit ki na yéene niñ ko waxee léegi bu weer wi feeñee ci guddi gi balaa xëy suba guddi kooku lay yéene fas na ma yéene woor weeru koor wax ko ci xelam rek doy na jërul ma koy wax ci làmmiñam. bu dee koo xam ne nag sikk sàkk da koo yomb ndax loolu dafa bari ci nit ñi am na ñoo xam ne naari mbir mu ñuy def ci jaamu yàlla rek sikk sàkk di leen ciy dikkal kooku moom mën na koo wax ci làmmiñam kon waaye bu dul loolu mën na koo teewlu ci xelam rek. yéene ji itam niñ ko waxee léegi dañuy sart mu def ko njëkk fa ñuy bàyyi lekk ak naan ci fajar gi di jot loolu rek mooy farata bu njëkk bi. faratam ñaareel mooy mu téye boppam ci lépp lu yàqu koor muy lekk ak naan ak jaxasoo ak jigéen ak mboolem yooyu nga xam ne day yàqu koor mu téye ci boppam bañ koo def. waaw kon yooyu mooy faratam ñaareel bi. bu ko defee sunna yi itam bokk na ca yeex a xëdd ak gaaw a dog maanaam bu dog jotee loo jàppoon nga bàyyi ko dem dogi te itam xëdd boole ci bu xëdd jotee nga xëdd ndax yonent bi sant na waxoon na ne na ngeen fonk xëdd ndax lu yàlla def na ci barke te xam naa ku bari seetlu itam ñaar yooyu ñu wax ne mooy sunna yi xam naa am na lu ci nekk lu yéeme ndax day mel ne yeex a dog nii borom xam-xam yu baree bari saxal nañ ne ku koy def nii ci koor feebar ñaare da koy yomb maanaam day mel ne daal bu dog jotee nga dem dogi fi sensé yow la wér di gën a yomb ki nga xam ne da koy yeexe. xëdd itam seetlu nañ ne ki koy def ñaare li ñuy wax jeex koor ba wari nii di jeex wala di néew doole ci koor gi mën na koo bañ a dal moo tax kon ñaari sunna yooyu tamit lu mat a fonk la kon loolu moo aju woon ci farata yi ak sunna yi. غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.